jamono ju xaw a metti la ndax gis nañ ni balaa yi bari na lool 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 accident yi bari na lool fii tàkk bari na lool musiba yi ñu ngi wàcc ci jaam ñi te amul lenn lu ko mën a jañ lu dul delluwaat ci yàlla di ko ñaan tey tuub tey sàkk sarax ba tax na tey jii ñu ni xam-xam moom boo ko joxul nit ñi lu mu yàgg-yàgg it suuf si nga koy jox rek ba tax na ñu indi fii tey loo xamante ne ni njariñ la di ko def nag ngir jëmmi yàlla defuñu ko ngir lenn sàkkuwuñ ci benn daraja waaye dañ ciy def rek ngir jëmmi yàlla laabiire ko sunu mboole moroomu jullit yépp képp koo xamante ne ni jot nga ko nga fexe ba sa moroom jot ci insha allahu rabbi yàlla nañ ci yàlla defal fajuk aajo jéggal ñu ci suñu bàkkaar yépp te tasale ñu cee ngërëmal Sëñ Tuubaa ni mu demee nag secret bi mooy da ngay julli ñeenti rakka bu njëkk bi yaa ngi tari faatiha benn yoon tari suratul ixlaas nga tari ko fukki yoon bu ñaareel bi nga tari faatiha benn yoon tari suratul ixlaas ñaar fukki yoon bu ñetteel bi nga tari faatiha benn yoon tari suratul ixlaas fanweeri yoon bu ñeenteel bi nga tari faatiha benn yoon tari suratul ixlaas ñeent fukki yoon boo paree nga daal di def astaghfirullah nga def ko téeméeri yoon def salaatu ala nabi bu la neexee nga def allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim téeméeri yoon boo paree nag nii ngay jànge suuratul ixlaas bi nii nga koy jànge da ngay def xul huwallahu ahad 226 fois def allahu samad 310 fois def lam yalit walam yulat 661 fois walam yakun lahu kufuwan ahad nga def ko 110 fois boo noppee nga def asbunallahu wa ni'mal wakil 70 fois def yaa allahu 66 yaa jibrilu 245 def allahumma inni as'aluka bi ismikal azimil azam wa jalalil majdikal karimi yaa allahu xadda xaajati fi hazihi saahati yaa rahmanu dunya wal axirati yaa allahu yaa sarihu yaa xaribu yaa mujibu innaka ala kulli shay'in xadirun boo paree nga teg ci allahuma salli ala sayidina muhammad salaatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami al xaajati wa tutahiruna biha min jami al sayiati wa tarfahuna biha indaka ahla darajat wa tuballighuna biha ahsa hayati min jami al xayrati fi xayaati wa baxdal mamati boo paree mboolem aajo joo am boo ko ñaanee yàlla sunu borom dana la ko fajal ca waxtu woowa te insha allahu rabbi it bépp balaa boo xamante ne ragal nga ko nga ñaan suñu borom musal la ci musal ci sa njaboot képp koo xamante ne nii jot na ko jottali moroomum jullitam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf